Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di amaan mbégte ñëwaat ak yéen ci seen ëttu xam-xam di ñëwoon tey rek di leen jàngal benn secret boo xamante ni secret bu yéeme ci fay ay wax fay coow ci diggante ñi nga xamante ni dañuy bëggante jamono bu nekk rek coow dafay faral di am seen diggante moo xam ku takk soxna la di faral di am coow ak moom rek wala famille boo xamante ni déggoo mënul am seen diggante dañuy faral di coow rek wa ila relation boo xamante ni daal ñoom ñaar pour ñu déggante dafay xaw a jafe waaw dafay xaw a jafe lool léegi nag moo nekk nii da ngeen di bind secret bi comme ni ngeen ko gisee nii ngeen bind ay alquran bi comme ni ñu ko ubbee nii bu defee tere yooyu ñu def ci biir nag ci ngeen di dugal tur yi waaw turu kii sàkku mooy ne ci kaw ñi muy sàkku ñooy ne ci suuf bu dee famille la mu dugal ci famille bi yëpp wala ñi nga xamante ni déggoowuñ wala ñi nga xamante ni coow dafay faral di am seen diggante ñu dugal ko ci biir moom mu nekk ci kaw léegi bu ko defee nag bu dee diggante jabar ak jëkkër ak jabar la dafay def turam ci kaw moom ndaw ci sàkku wala ku góor kii sàkku jabaram ci suuf wala jabar ji ci kaw jigéen gi ci suuf góor gi ci suuf léegi nag bu ko defee ana nooy def da ngay xooj saafara bi nga wut ñaari mbuusu glace nga def ko ci biir xooj ko moom bàyyi ba glace bi seey nga dem creuser benn pax nga gas pax waaw da ngay gas pax ba mu xóot rek nga bàyyi ba glace gi seey nga jël saafara boobu nga sotte ko ci biir pax mi boo ko sottee nag doo ko suul da nga koy bàyyi ko noonu ba suuf bi naan ndox mi ba mu jeex nga doog a suul pax mi incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla képp koo xamante ni def na ko moo xam coow moo xam werante moo xam ñàkk déggoo ci ay kàddu moo xam ku ko def daal incha allahu rabbi loolu moom dana jeex tàkk sa diggante ak moom ndox mu sedd guy mooy am sa diggante ak moom ba nga xamante ni incha allahu rabbi bu waxee da nga ko déglu ci da nga ko déglu ci jàmm moom tamit bu waxee da nga déglu ci jàmm da ngeen déggoo nekk ci jàmm bu baax a baax mu nekk secret bu am solo lool sax ngeen bàyyi ci xel ngeen partager vidéo yi rek ñi nga xamante ni mënuñ cee jot ñu jot ci te ngeen abonné ci seen chaîne moo xam ci YouTube bi la moo xam ci TikTok bi la di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.